benn weeri kaso yoo xam ne ñetti weeri la waroon tëdd mu mel ni tëdd na sax ba tëdd lu ko raw. donc ñu ngi koy masaw bu baax a baax donc Abdou Nguer va rentrer chez lui aujourd'hui s'il y a pas changement de dernière minute ah. comme procureur day opposé rek Badara Gadiaga gaayee ko catu. day doon wax daal Badara Gadiaga moom gaayee ko catu. espérons que man je pense que ne gars yooyu dañ ko war di garder secret. en douceur ci suuf en douceur ba nga ñibbi sa kër libre Badara rentre chez lui ba pare yàlla Badara rentre pas. voilà c'est dommage quoi gars yi catu nañ ko alors mu ngoog yàlla def jàmm ci réew mi mooy li ñu wax sànq rek yàlla def jàmm ci réew mi et puis Oumou a dit ça hors antenne décrypter un peu surtout les choses quand même relaxer les ñi fa nekk ñëpp doli d'opinion yi ak yooyu mais tamit waa ji la ñuy fàtte quoi Maodo Malick Maodo Malick Mbaye moom bu gars yi fa nekk dañ koy fàtte on parle de lui kii rarement mu ngi est-ce que nekkul pavillon sax moom te la feebaroon bien sûr malheureusement c'est ça gars yi boo duggee rek coolee fi nekk rek boo amulee xaalis dañ lay fàtte de parce que ñi fi coow yëpp mooy ñi am xaalis ñeent xaw ma ñetti nit lañ fii coow parce que ñoo ñooy dama yàlla baal mu ngoog merci beaucoup on a assez parlé de politique ce matin on va aller voir du dem ak dikk et puis du kumpa tout de suite dem ak dikk bien sûr ñu ànd ak Oumoul Khayri Bass nga wax lu am solo mooy gannaaw boo xam ne tout le temps bu ñu jëlee ay mesures application bi daal mooy nekk coow la oui Seydou ni nga ko waxee noonu la application mesures yi mooy des di doon problème ci mim réew nga xamante ne wax dëgg yàlla dem geeg dikk gi waroon na mën a doon secteur bu représenté lu bare waaye li ñu nemmeeku mooy jëlal yenn ci ay mesures dama lay jox yenn ci ay exemple rek mel ni ki 22 mesures yi nga xamante ne ni gouvernement du Sénégal jëloon na ko ci atum 2023 le 10 janvier 2023 ci benn conseil interministériel gannaaw ba ñu nemmeekoo ne accident yi bari woon na fi lool jëlal 6 kilos jëlal taset jëlal yeneen ak yeneen yu nga xamante ne ni amoon na fi ci ay accident mortel ba tax na nag ngir dakkal lu ni mel ak itam sàmm li nga xamante ne moo di sécurité routière ñu daal di jël ñaar fukki mesure ak ñaar yooyee waaye tey ñaar fukki mesure ak ñaar yooyee jar naa lijjanti jar naa xool ana fal la mujjee ñu jukki ci yenn bu ñu fàttali également ne permis à point itam doxoon na fi ci atum 2022 ci code de la route bu yees bi nga xamante ne ni taxawal nañu ko permis à point da ca nekk permis à point la mu wund mooy ki nga xamante ne ni dafay dawalkat bi bu defee ay infraction ñu di ko roccil ay point ba keroog point yi di jeex ñu daal di mën a invalider permis wam wala daal di koy suspendre ci benn délai bu nga xamante ne dañ ko koy xamal waaye tey lu ñu nemmeeku mooy permis à point boobee tey mi ngi nekk ci table assemblée nationale jébaloon nañu ko ñi nga xamante ne ñooy waa penc ndaw réew mi waaye mujjuñ ko voté ba fii ñuy waxee ak yow doon naa ci mës a jokkoo ak ki nga xamante ne moo nekkoon la présidente de la commission des transports ci assemblée nationale mu di honorable Soxna Ba waaye la ma xamaloon ci jamono yooyu mooy permis à point mi ngi fii mi ngi xaar itam yenn ci ay mesures bari na lu nga xamante ne dañ koy voté assemblée nationale waaye lii posé problème mooy application bi ñu dem ba nga xamante ne itam ci mesures yooyu ma lay wax yenn ci ay exemples yu ma lay wax ne mun nañ la ko jox itam mu di port de casque pour les deux roues tey ñun ñëpp gis nañu tali bi li nga xamante ne nii moo ciy xew deux roues da ngay gis ku nga xamante ne farataalul casque wala da ngay gis moom mi nga xamante ne nii moom la yeb ci gannaaw mu jël casque am jox ko bu dee ñi nga xamante ne tey dañ ci liggéey dañ ci commerce jël casque bi jox ka mu yeb ca gannaaw moom ci boppam takkul casque kon ay risque la yu nga xamante ne nii mu ngi koy jël ñu ne ci biir loolu port de bagage yi ci bus ak autobus dañu ko tere waaye tey boo duggee gis nga li nga xamante ne ni moom moo fa am ñu ne la sensibilisation ak formation ñu ne permis auto-école obligatoire pour tous les conducteurs waaye tey lu ñu nemmeeku mooy da ngay nekk apprenti ci sa oto di jaay ngay dem di xool di jàng ndànk léeg-léeg guddi ñu jox la oto bi nga daal di doxantu ba na nga xëyee di dawal li nga xamante ne moo di transport en commun am na ci Ndiaga Ndiaye am na ci car rapide yi dañu koy gis du loo xamante ne nii dañu ko inventé ñenn ci ñoom da ngay faral di gis sax ku la ne moo ma jàngal oto loolu tam da ci am ba ci sax ay laveur tey dañuy xëy bu ñu leen joxee ñu raxas ñu dem doxantu bu ñu doxantoo ak oto bi raxaskatu oto yi laggal man waa tu merci de me l'apprendre
mu ngoog léegi gis nga noonee ñuy fexe ba nga xamante ne dañu dawal oto te xëy na léeg-léeg duñu ko teg sax ci anam yi nga xamante ne noonu la ko yoon diglee leneen luñ ci mën a jàpp itam mooy ne Seydou tey ñi di jéggi itam xam nga code de la route am na tam lu nga xamante ne nii ñu ngi ko ciy wax ba ci mesures yi nga xamante ne ni jël nañ ko mooy ne voyage guddi bi xëy na ñu bari wàññi nañu ko waaye tam ba tey da ngay gis cas yu nga xamante ne xëy na ay cas exceptionnel la foofu duñ fa yàgg waaye tam am na itam ci tali bi da ngay gis passage piéton tey bari na lool ay conducteurs yu nga xamante ne automobilistes yoo xam ne duñu ko respecté jëlal fii tali zone de captage chaque jour nga bëgg a jéggi mais bu ñu egsee ci passage boobu duñ taxaw buñ pour ñoom bu ñu taxawee faveur bu ñu la defal la yow boo jéggi sax ñu ne kii yow ñu lay may ngay tepp te moo ne day droit wu piéton bi la mu doon loo xamante ne tey dafa doon lu doy waar ñu bari sax dañ ko ignoré nañu ne bu ñu waree jéggi bu ñuy dawal bu ñu egsee ci passage piéton dañu war a taxaw ñi nga xamante ni itam ñoo di citoyens yi ñoo di piétons yi ñoom itam li ñu umpale ci ñu bari mooy que ne xamuñu ana naka la ñuy jéggee tali loolu tam voilà sensibilisation bu am solo lañ ci war a amal ci BRT bi xam nga passage piéton bi oui am na benn feu bu ñu fa teg boo xam bu verte yow da nga war dem mais y a des gens yoo xam bu ñuy jéggi su rouge dañuy jéggi te alors que bu rouge waruñoo jàll oto bi moo war a jàll loolu aussi tamit comme ni wax sensibilisation de laaj aussi pour ñoom ñu mën ko xam ak manque de communication bu nga xamante ne noté nañ ko ci parce que ña yor wàll googee bu fekkoon tam ñu ngi amal ay campagne de sensibilisation xëy na lu ni mel du am man très souvent damay toog ba si yàgg ma ne ana ANASER benn instant damay toog ba si yàgg ma ne kuréel yi bari na lool lu nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu prévention routière mais néew na lool nga jàpp rajo wala taal télé gis seen ay spot muy jàll mu di campagne de communication bu nga xamante ne tey ñu ngi koy jagleel askan wi ñu mën a xam ana naka la ñu war a doxalee ci kaw tali xam nga tali dafa doon lu nga xamante ne comme ni ñu koy waxee neexalul kenn léeg-léeg nga gis xale bu nga xamante ne kooku sax xale la mais ay magum jëmm dañu koy def jéggi fu nga xamante ne waruñu fa jéggee accident am après ñu jàpp ne borom oto bi daf leen a tooñ te am na foo xamante ne boo fa jéggee itam borom oto bi mel nañ tooñu la parce que passage piéton nga bàyyi ko dem fële wala ñu teg ay pont ne pont yi la ñu war a jéggee yow nga bàyyi pont yooyu ñëw di jéggee ci diggu tali léeg-léeg autoroute nga gis ku ciy daw benn instant yow da ngay am ay frisson boo ko dee xool parce que dafa doon lu nga xamante ne da nga naan xel mënu koo nangu ndax li ñuy wax rek nul n'est censé ignorer la loi am na lu nga xamante ne bu ñu ko fi tegee ci ay mesures da nga ko war a sàmmonte ak moom ba tax na ñu ne dem geeg dikki gi itam dafay baax ñu daal di waxtaanee sécurité routière parce qu'on a beau lutter contre les accidents waaye tey bu ñu sàmmontewul ak li nga xamante ne moom la ñu jël ci ay dogal accident mën naa wéy di am wala ay kii nga xamante ne nii jafe-jafe ci kaw tali bi mën naa wéy di am permis à point boo ko fàttalikoo bañ ko njëkkee yëkkati ñu bari ci ay syndicats de transport dañu ne woon mukk du ci dal boobee parce que jàpp nañu ne xëy na fa ñuy mujj mooy ñu bari daañu leen retirer seen permis te bu boobaa ñey dese permis ci réew mi kon du bari parce que bés bu ne nga gis ku nga xamante ne def na infraction nga demaat ba ci biir ñu ne permis téléphone au volant mais tey bari na lool ñooy gis ñuy wax ci téléphone te nekk ci volant te pourtant loolu dañu koy tere la muy jur mooy lu nga xamante ne nii jëyee la mën a doon ñaare man j'ai bien aimé sax benn spot bu nga xamante ne doon naa ko gis ci chaîne française mais dañ lay wan ki nga xamante ne nii day dawal di wax téléphone di dawal di wax téléphone mais benn moment ñu coupé lépp sombre nga dégg bruit choc ñu ne la suite c'est ça xam nga loolu dafa doon loo xam ne lu pédagogique la yow da ngay comprendre nettement que ne lii boo ko defee lii moo la ci mën a fekk kon loolu lu c'est des fractions de seconde d'inattention voilà poum exactement et puis message bi boobu message boobu day doon lu nga xamante ne luy jàll la pourquoi pas loolu noonu nga xamante ne yenn ci ay chaînes françaises ñu ngi koy diffuser ay spots yu nga xamante ne dafay éveiller les consciences est-ce que waruñu ko def fii Sénégal et les structures yi nga xamante ne ñoo yor wàllu googu ana tey ban taxawaay la ñu am ci mbir yooyu ana tey dans les écoles parce que une fois maa ngi ko fi wax dans les écoles war nañu mën di def benn minute sensibilisation ci élèves yi parce que
élèves yi tey néew na nga gis parent d'élève bu nga xamante ne nii mun na accompagner doomam kër ga ba école bu wàccee mën na ko jëli école ba kër ga xëy na yenn distance yu sori yi mais am na distance yu nga xamante ne taxu koo sori mais dafa laaj jéggi tali léegi xale bi boo ko xamalul li nga xamante ne nii moo di naka ngay jéggee fan nga war a taxawee mais boobaa dina nekk ci risque bu nga xamante ne yow maar day taali mën ngaa toog rek dégg xale bi am na loraange gu dal ci kawam mais minute sensibilisation boobu dafa am lu nga xamante ne dafa am solo ba tax na nag la ñuy sàkku mooy ne ay mesures buñ ko jëlee du pour ñu denc ci tiroir yi wala ñu coow ko ba pare dal di koy bàyyi noonu loolu également du am benn njariñ parce que amul sens ñu ne jël nañ dogal sàngam te appliqué wuñu ko moo tax ci suñu intitulé sujet dañu ne quand l'application des mesures pose problème et c'est ce qui pose problème aujourd'hui au Sénégal ci wàllu transport routier. Effectivement en fait Oumar man j'ai toujours dit que c'est des mesures d'émotion en fait ay mesures am dañu ko jël sur le coup de l'émotion dara xew ñu kii ko d'ailleurs moi j'ai toujours décrié cette mesure qui interdisait les voitures de rouler la nuit man pour man voilà dañoo indi Sénégalais yu bëri problème parce que Sénégalais danaan jóge Tamba voyage guddi ñëw xëy régler problème am bu ngoonee mu ñibbiwaat mais le Sénégalais il voyage la journée deuxième journée bi ci lay régler ay problème am troisième jour mu soog a ñibbi alors que bu fekkee en matière de danger la pono bi daw ci naaj bu tàng moo gën a exposé que pono bi daw guddi donc yooyu yëpp ça revient à des comme li ma wax rek c'est des mesures d'émotion yoo xam ne jëloon nañ ko et je pense que ne war nañ ko mën a xoolaat mesures yooyu war nañ ko mën a xoolaat ñu teg ko ci table permis à point dëkk yu développé dëkk yu kii boo defee te nit ñi gis nga bisu ñu xamee ne permis à point am na dañ naan cooc am na wenn pas boo doon nettali une histoire xam nga ndax dëgg la wala dëgg mu ne en Guinée à un moment donné Sékou Touré dana woon 3 mois bu accident amulee xam nga lan dina leen may ay ceeb xaw ma affaire yooyu nee na mu toog 3 mois accident amul Sékou Touré nee na bisu accident amaatee tey ngeen de ngeen xam tu vois que ne nit ñi ñooy tey mag ñi dañuy xam dañuy yare waaw tu vois je pense itam yaa ci li ngay wax nii moom mi ngi wax sànq nouvelle prévention routière. waaw mais Seydou boo demee man loolu laa mënul comprendre. nga dem dagg assurance. waaw 1 an. nga dawal ba at bi jeex. defoo accident. waaw defoo benn problème. mais xanaa assurance bi war na la mën a delloo genn wàll. xalaatuñ ko sax. ñun la lii. Seydou assurance makkus la sax pour encourager la. oui ma mais dañ koy séddoo segam problème day am. ñu war a couvrir sinistre bi. duñ ko def nga ciy daw waxuma la kon booy xaar ñu delloo la genn wàll. man foofu laa toujours décrier li nga xamante ne mooy injustice bi Sénégalais bi di subir par rapport ak assurance yi. parce que boo amulee assurance tey policier bi da lay jàpp. daggal la reçu sonal la. exactement alors que assurance bi bu la waree fayu la amul kenn ku lay taxaw. au contraire yow yaa ci toppaat di daw jël avocat yéeg wàcce. voilà fee moom il y a toujours les sanctions mais de l'autre côté il y a pas de sanction alors que mais nag assurance bi c'est une manne financière aussi pour l'État hein c'est beaucoup de milliards pour l'État donc voilà mais Famara mi daw ci banque yi pour ñuy sàmmonteeg ak yelleef clients yi war nañu am keneen ku mel ne Famara muy daw ci assurance compagnie d'assurance yi ñuy sàmmonteeg loolu parce que tam c'est important c'est dommage mu ngoog merci beaucoup Oumoul Khayri ci li ñu indil tey ci dem beeg dikk bi et j'ai toujours dit que le ministère des transports ces agences yoo xam ne ils s'occupent de la sécurité routière ils doivent faire des spots d'éducation sénégalais ñu jàngal leen jéggitale sénégalais xamul nu muy jéggitali loolu c'est un grand problème des sénégalais feux rouges et tout ça yooyu yëpp foog ñu jàngalaat ko sénégalais yi par des campagnes de sensibilisation comme ni ñu ko waxee mu ngoog dem beeg dikk bi vous revient la semaine prochaine inchallah avec Oumoul Khayri Bass en attendant sans transition rapidement ñu daal di wéy ki nga xamante ne mooy Souleymane ci li nga xamante ne mooy Kumpa comme tous les mercredis tey on va aller découvrir cette fondation Mame Fawade Wellé soxna su baax su tedd si daal di koy duppee maamam salaamaaleykum Souleymane. maaleykum salaam Seydou comme ni nga ko waxee rek ñu fas yéene découvrir fondation Mame Fawade Wellé mu doon fondation boo xamante ne ñu ngi ko taxawal ci atum 2005 donc ren mën nañu am na ñaar fukki at. voilà donc prétexte bi nag moom mooy conférence internationale fondation Mame Fawade Wellé bi war a